Daba Thiam xamal nañu ne kii di ka nga xamante ne moo di Fatim Thiam ndakate nekkuloon ak ndawam bañ koy takk maanaam nekkutoon jànk loolu ñun xale yi yëguñu ko woon mais deuxième femme maxu bi dafa mel ni ku si kontaan ci affaire boobu noonu. kii di Juma Thiam xamal na ni maamam yëg na li nga xamante ne loolu Fatim Thiam wax mais Juma Thiam est-ce que du profiter ci occasion bi pour wax maamam ni xëcaa rek la bëgg ndax maam ji daf ko ne koo bëgg rek man kooku laa koy may mais lii problème bi maam bi dafa insister trop ci bala man say mais. ak faiblesse bi mu nekk nii man gëm naa ni ki nga xamante ne moo di Juma Thiam dina ci profiter pour def li nga xamante ni mooy xëcaa jëkkëram ndax ki nga xamante ne moo di Njaga Thiam instant yi position de faiblesse la nekk xëcaa nag wax na Juma Thiam ni yaayam ñëwoon na seen kër pour wax papam ne ko na dem ci papam alkaali mais bu mu ko waxee loolu Juma Thiam daf ko ne d'accordul ci loolu ndax ki nga xamante ne moo di alkaali waru ko may kii di maamam moo ko yar ba mu toll ni mu toll nii maamam moo ko war a maye mais pas alkaali Juma Thiam lu mu def métti na ko te tooñ na ko nee na expliqué na nag xëcaa ne ko instant yi sama maam instant yi commencé naa wax ak moom ndànk-ndànk bu yàggee rek dinaa ko wax suñu projet de mariage mën a yow gëm naa ni Njaga Thiam dina nangu parce que instant yi mooy loolu nekkul li ko Fatim Thiam wax affaire boobu daf ko métti trop Juma Thiam nag bu mu ñibbee ci kër ga dem na ci yaayam pour wax ak moom ci lu mu wax papay xëcaa ndax nee na ko li nga def du yoon sama maam moo mu war a maye mais pas sama papa ndax sama maam moo mu yar mu toll ni ma toll nii instant yi bàyyi mag sama problème ndax dinaa ko seeral sama bopp instant yi sama maam nee na ki ma bëgg rek la may ki ma bëggul duma ko may ça veut dire que instant yi moom dal na si nice parce que xëcaa ak Juma Thiam dinañ maréew man gëm naa loolu de man moom gëm naa xaw ma yéen nag ndax gëm ngeen Basine nag ñëw na kër ñoom Marème Sall di ko seet ñu ne ko Marème Sall dem na Dubaï mais moom bu muy ñibbi am na benn affaire bu mu wax mbaa Marème Sall jëlul nattu jàmbur yi yóbbu ko Dubaï ay waay ndaw sàmm Marème Sall su fekkee loolu la def nar na am problème de xay loolu xanaa sañu ko ak nu mu bëree tiitar ni yëpp papay xëcaa nag def na li ko Daba Thiam waxoon maanaam dem na ci ki nga xamante ni moo di alkaali pour wax ko ni doomam xëcaa day bëggante ki nga xamante ni moo di Juma Thiam bu mu ko waxee nag nee na ko dinaa la si jàppale dinaa fexe ba wax ak paa bi xool ndax nu muy demee alkaali dina dem affronter Njaga Thiam am du ko affronter loolu dina doy waar de dinañ daje ñoom ñaar pour waxtaan ci loolu dina doon lu garaaw maam booy nag ñëwaat na ci kër gi mais bu mu ñëwaatee ci kër gi dafa ñëw rek commencé andi jafe-jafe ci kër gi ndax ki nga xamante ne moo di Dieynaba Tall maxu daf ko ne da nga fiy fanaan bu mu fi fanaanee ba ci suba si nag après dañ toog ci biir néeg bi di waxtaan rek ba maire bi tëll ñëw nekk di kaas mais maire bi lu si yoonam maxu jabaram la andi si kër gi andiwu fi pit mais maire bi mooy loolu ñëwaat rek tey andi problème tey maire bi mooy je ne la comprends pas tamit nit ki kay ba ngay dem problème la yóbbuwoon boo ñëwaatee da ngay nekk ak nit ñi neex ak ñoom mais mooy loolu quoi Dieynaba Tall nag bu mu ñëwaatee ci kër gi yaayam fàtte na ne sax fanaanul ci kër gi mais dafa ñëw rek bu ko tëggal raas ci wàllum li mu wax maanaam Kumba Thiam ne ko sama yaay nee na alkaali du takk Juma Thiam ndax Juma Thiam doomu berkele la mooy loolu mais maire bi nekk na foofu tàkk ci kaw Dieynaba Tall mais Dieynaba Tall nangu ko faale Chacha ñëwaat na ci kër gi mais yaayam bañ na ko directement ndax loolu noonu du ko delloo du tax mu defaat la même erreur dawaat mais maire bi ko na tamit sa doom dem na ay temps yu bëri ñëwaat mënoo ko accueillir mais ñëw rek mbéj ko direct naan ko foo nekkoon affaire yooyu mais paa bi dafa ko mujj xëcc ne ko yow jigéen nga sa doom jigéen na yéen ñaar kese yéen a mën a toog waxtaan ngeen mën a déggoo mais su dul loolu dóor yaa ngi dóor moom changé wul nga koy xas changé wul mais toogal ak moom nga waxtaan ak moom te man loolu laa gis ne loolu mooy dëgg